الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسول الله صلى الله عليه وعلى آله أولي الفضل والإصابة بكي jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonenteem ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi baal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla boole jéggal di fàttalante bokki jullit yépp lenn ci njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ñu tànn ca benn boo xam ne bu dee mbubb ku ko sol ku la séen dana la bëgg lool waaye ku jaxasoog yow itam duutu la mën a bàyyi yàlla na nu ci yàlla dimbali tom boobu nag ku settantal alquran ni muy waxe ak jullit yi di ko jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam settantal dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci wax ak ci jëf ak melo da nga xam ne boo bëggee ñu dala limaale ci jullit yi mbubb moomee fu mën a nekk da nga ko wëri mbubb mooma nag mooy li ñuy wax kersa nag ak ay teggiin mën nañoo bokk fu ñu jóge bokk fu ñu jëm waaye mën naa am yoon wañ ko jaar moo wuute tuuti ñaar yooyu ana lu leen tàggale teggiin mooy ki nga jàkkaar lool cër ba nga koy jox te yàlla rek tax walla yil la tax nga xam ne ku melut melokaan yi fii ci xadara bi lëf mën na ko caa fekk loolu moo tudd ay teggin loolu moom saa bu ko gisatut xadara ba rek mën naa dellu ci melokaan wa meloon doonut lu yàgg ba ëpp waaye teggin nag mooy kersa nag mooy jox cër koo xam ne benn mosoo koo teg bët walla tegatoo ko bët la ngay séq ak moom moo tudd kersa loolu nag bu ñu demee ci alxuraan danañ ci fekk suñu boroom di wax ak jullit yi ci ay jamono yoo xam ne daa am lu xewoon ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee suñu wax yu ne jamono daal daa mel ni ak ngan moo fa amoon gaa yi nag di def bu ñu xëyee fa la ñuy déegoo si waxuma ndekki déegoo nag boo ko déggee mooy raxasu ni kuy añ di bëgg a def ndekki nag mooy sew sewaan yi xew ci jamono ji fa la ñuy déegoo si toog fa ba mu naaj ñu dem ci seen yitte bu añ jotee ñu ñëw añ dellu fa ne xamaaral ba kër gi seddu guy ñu demaat ay yitte fas yéene ñëw reer si waat yàlla nag ne maa ngi leen di dénk benn ay teggin yéen ñi di jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ñi ñëw gannaawam it kersa seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaa ayyuha alladina amanu la tadxulu buyuta annabiy illa an yudana lakum ila taamin gayra nadirina inaa bu kenn di yër kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xool ba xam rosi nañ wala déet wala ña ngay xolli wala ña ngay xeet wala déet waaye dem nañ ci seen yitte bu ñam yi noppee ku ci wërsëgam nekk daañu woote daal ku ci wërsëgam nekk nga ñëw te booy noppi raxasoo jël ca mbedd ma walakin ida du'aytum
fa ida taimtum bu ñu leen wooyee ngeen ñëw jëfandiku bu ngeen noppee nee leen coow wala mustanisina li xadis inna dalikum kaana yudi nabia fa yastaxyi minkum su ngeen ko defee yonent bi dana ci am lu muy jànkoonteel loo xam ne du ko mën a wax kenn man nag maa ko koy waxal man mi nga xam ne da ngeen may dégg rek te ma di leen gis man di xam ci li ngeen di dox lépp wallahu la yastaxyi min alxaq waa këram it su ngeen dee jëflante ak ñoom bu leen jàkkaarloo ak ñoom waa këram ña ma ci jublu mooy ñu dëkkoon ci biir kër gi wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab bu kenn jàkkaarloo ak ñoom di wax wala di joxe luñ la yónni woon sax buñ la yónni moom duñ la jox waaye boo ñëwit boo leen koy jox teg fa rek dañ ko jël muy teggin ak kersa goo xam ne daa war dox seen diggante ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy fi muy waxee ne ci teggin maa kaana lakum an tu'du rasulallah mooy ay teggin ci diir bi mu fi nekk waaye kersa ga mooy wala an tankixu azwajahu min baadihi abada saa bu yàlla dogale yonent bi bàyyi koo fi itam kat njabootam gii moom bu kenn wax jëm ca waxuma la wax sax waaye bu kenn xool jëm ca ñoom loolu nag li muy tekk mooy kersa gu jullit yi doxale seen digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ci ay melokaanam laajoon na kenn ci saxaaba yi soxnaam ku ko jege woon lool ndax ñoo bokkoon genn kër bi fi yonent bi bàyyi ko Saad ibn Hisham dem na ci soxna Aïcha ne ko dama bëgg nga wax ma daal ci gàtt ci lu gën a gàtt lu ma dul fàtte jikko yonent bi lan la woon mu ne ko daal jikkoom soo ko bëggee xam dama jànge alquran rek da nga ca fekk wa innaka la ala xuluqin azim ci yooye daa bari lu ko jiitu yuy wane ne moom mi li yàlla wax ci moom yàlla moo ko gën a xam ku dul moom te ñi ko xamoon it dund nañ ko ak moom moo tax waroom xam-xam yi ne képp koo xam ne daa bëgg gën a jege yonent bi nattu jegeeg yonent bi ak soreem ko yàlla nañu ci yàlla musal mooy ci gën a dund njàngaleem alquran ci ay jikko ak i melokaan te jikkoom mooy alquran rek moo tax kersa gu dox diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko tàmbalee ci diggante ak boroomam